asiru mal abrari hina asiru wazanna lidani hunaka asiru. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la lieutenant de police Dogo Thiam, commandant corps urbain bu commissariat spécial bu Touba. Ni ñu ko baaxoo di def at mu jot su màggal Touba jotee police nationale dafay sukkandiku ci arrêté bu préfet bu Mbacké di leen proposer benn plan bu circulation boo xam ne mi ngi doore ci fukki fan ak ñaar ci weeru septembre wala jeex ci fukki fan ak juróom benn ci weeru septembre à minuit. oto yi nga xam ne dañoo jógee Diourbel jaar ci RN3 bi pour jàll biir Touba ñetti possibilité la ñu am. mën nañoo jàll ci biir Mbacké téeméeri mètre bu ñu weesoo campement touristique bi ñu jàll seen ndijoor pour jël tali bi jëm Kaffrine bi nga xam ne moo jaar Gaawaan Daaru Salaam Touba. mën nañoo tamit continuer jaar ci campement touristique bi ba egg ci Elton bu Mbacké. oto yi nga xam ne mënuñoo jàll ci ñaari voies yi nga xam ne moo jógee Ngaabu jëm rond-point Touba Fall bu ñu ñëwee ba egsi ci intersection bi station Total ex Touba Oil oto yi dañuy jël rocade bi ci seen càmmoñ ba egsi ci héliport bi su ko defee mën nañoo continuer jëm ci gare routière bi wala ñu jël intersection héliport bi daal di jël seen càmmoñ pour egg ci rond-point Touba Ndiarème. bu ñu tolloo foofu oto yi nga xam ni ñoom am nañu possibilité yi ñuy continuer jëm rond-point Touba Fall pour jàll ci corniche bi su leen neexee mën nañoo jaaree ci tali bi Ndiouga Kébé bi pour jàll ci rocade bi jëm Madiana. oto yi nga xam ne dañoo bëgg a dugg ci biir nag bu ñu ñëwee ba ci boulevard 30 bu sëñ Cheikh Bombali bi dañ leen di dévier. oto yi nga xam ni ñoom rek ñoom ñoo am ordre de mission ñoom ñoo mën a dem ba egg ci biir li wër jumaa ji ñi nga xam ne am nañu laissez-passer dañ leen di dévier ñu jëm rond-point Ndiendé. oto yi jóge ci autoroute Ila Touba bi pour dugg biir Touba ñaari possibilité la ñu am ci autoroute Ila Touba bi mën nañu continuer jaar Thiawéne bu ñu egsee ba ci intersection bi bu ko neexee mën naa jël yoonu tali bi nga xam ne moo jaar ci escadron gendarmerie bi pour jëm ci héliport bi wala mu wëlbatiku jaar ci RN3 bi jël yoonu Mbacké yi wala mu continuer rond-point Touba Fall bëggee ba foofu mën na mu dugg biir Touba jaare ko jannatu wala mu wàcc ci rond-point Touba Ndiarème bu ko defee mu jëm ci péncum Mbay Wàdd wala héliport bi bu ko neexee mën naa jëlit mbartal mi boo xam ne mi ngi ci ndijooram bi jëm ci RN3 bi wala bu jëm Mbacké. ñi ngi xamal ni ñi ngi tere oto yu mag yi ñu bañ a jaar ci autoroute Ila Touba bi mooy gros porteurs yi. oto yi nga xam ne dañoo jógee Kébémer ak Daaru Musti jaar ci RD 30 bi ñoom mën nañoo continuer dem directement ñu dem jaar ci intersection Daaru Musti bi garage yu Daaru Musti bu ñu eggee mën nañoo dem jàll ba Daaru Xudóos waaye bu ñu egsee foofu dañ leen di dévier ñi nga xam ne toll na ci bassin Serigne Mourtala Mbacké jël mbedd suuf bi pour génnaat oto yooyu mën nañoo jaaraat Touba Belel daal di jàll ci corniche bi ñi nga xam ne moo leen féetee seen càmmoñ. yoon yi nga xam ni moo jógee Kaffrine Mbacké Touba benn yoon la bi nga xam ni moom moo jël ci poste collectif bi foofu nag am na benn déviation boo xam ne sa ndijoor avant garage bu ñuy wax type mën nga jël nag romb foraay bi mooy fii daral bi bu jàmm gën bi bu ko defee mën ngaa jàll sa càmmoñ pour nga jël boulevardu Gaawaan bi ba ñëw ba ci intersection bi nga xam ni moom moo ñëw ci raay bi ñi nga xam ne nag dañuy yem Mbacké ñoom mën nañoo wàcce foofu seen i ay clients yu jëloon mën na leen wàcce foofu boulevard bu ñuy wax Ndoyeen. oto yi jógee Linguère Daara Touba ci RN3 bi ñoom mën nañoo jël corniche bi ci
ci ñaari sens yi muy sa ndijoor ak sa càmmoñ bu ko defee mën nañoo continuer waaye dañ bu ñu egsee ba gare routière Daara Jolof bi dañ leen di dévier oto yi nga xam ni dañoo jógee Touba pour dellu Mbacké pour delluwaat Diourbel li ñu war a def buñ jaaree Mbacké dañoo war a jël RN3 bi ñu jaar table Thiaby jaar ci kër xalif général des Baye Fall bu ñu egsee ba ci station Shell bi ñu jël seen ndijoor pour jël tali bu bees bi nga xam ni mooy dégagement bi jëm ci SDE Mbacké bu ko defee ñu dem directement jàll ci RN3 bi foofu nga xam ni soriwul dara mooy campement touristique boobu. circulation bi ci biir Touba dañoo tere yi nga xam ne ay charrette lañu ñoom ñuy dem di jël ci egg ci tali bi pour dugg ci biir Touba maire Touba nag dina jël ay matuwaay yoo xam ne dina def benn arrêté boo xam ni dina wax ñoom nan la ñuy doxalee ak yan mbedd la ñuy jël ci biir Touba. ci corniche Touba bi circulation bi moom dañ ko autorisé ci ñaari sens yi tali bi nga xam ne mooy jóge station Darou Khoudoss jaar ci kër sëñ Mbacké Soxna Lo jëm ci jumaa ji boobu moom lañ koy tëj ci ñaari sens yëpp dañ koy tëj. circulation bi nga xam ni mooy ak si nga xam ne yu mag a mag yi jaar ci biir Touba nekk ci biir Touba yooyu moom dañuy tere camion yu mag yi muy camion yi ak remorque yi ñu jaar fa. ñan daal la ñu mën a bàyyi ñuy jàll mooy oto yi nga xam ne ay auto intervention lañu wala ñu am ay ordre de mission spéciale. donc gros porteurs yooyu mooy oto yu mag yooyu fu ñu mënti jógee dañoo war a jaar ci corniche bi Touba bi pour jàll dem ci fi nga xam ne foofu la ñu leen di wax pour ñu taxaw foofu muy mbal. ci taxawaay bi stationnement bi taxawaayu oto yi dañ ko tere ci nga xam ne lépp moo wër jumaa ji parce que zone boobu dañ ko réserver ñi nga xam ne mooy ñi màggal si mooy piéton yi. bu ngeen nekkee ci benn jafe-jafe mën ngeen ne woote ci numéro bi ñu leen di jox muy 78 295 34 34 police nationale mi ngi leen di ñaan màggalu jàmm wasalaam.